yalla amul yonent bi am ko kan moko meuna am kenn munu ko am kon loy def set sa borom subhanahu wa ta'ala ku nek di nga teud wetok sa borom jeul sa loxo nday jor mi mu nek sa njegenay mun ka rak nakir ñew lat la ñu auditer la kenn dula fa fek kenn dula jeul intervention kon lu ko fi jaar deureum bi dang koy lek mu jeex sañse bi dang koy sol murab auto bi dang koy dawal keur gi dang fay genn du yag kon lu ko fi jaar yalla neena